salaamaaleykum waa jëf jël maa ngi leen di siyaare ndongo li Baye Mourtalla Dia mooy nuyoo tey siyaare mboolem seen di leen jox seen wàccuwaay ci bis bu tedd bi muy talaatal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Mouridina Baye Mourtalla ki koy amal ak Baye Rijaalu la tey nag ñu am benn invité boo xamante ni sunu xarit la sunu xarit la doon taalib Cheikh Ibrahima Fall te yaakaar ko Cheikh Ibrahima ñu koy wax Sëñ Lahad Ndiaye ibnu sëñ Abdoulahad Ndiaye ibnu sëñ Abdoulaye Ndiaye Zikrullah doon wax dëgg yàlla koo xam te ni kenn la si ñun mu doon fas yéene dalal invité boobu te ni waa daara ji xamuñu ko ànd ak moom ci talaatal ci xiro ji kon suñu laaj de xanaa nga daal di yëglu rek waa jëf jëla ngoog jiital si nuyu bi moo am Jëwriñ Assane moom mooy jëwriñu kuréel bi sëñ Daawda moo nekk noonu ñoom ñëpp rek parce que suñ ci waa a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin anta rabbi yow buur bi di xafaaru noo ngi tudd mboolem li di bakkaar yi def fii ci àddina bi jaahi sil xaxaar sa tur yi di dox ci noot yàlla nga ñu nootal mboolem noonu bi nekk ci àddina ñoo ngi nuyu mbokk saar bi yëpp di ci nuyu mbokk saar bi Sëriñ Mourtalla Dia ibnu Sëriñ Mamor Dia ibnu Sëriñ Mor Dia naa wax de ibnu bintu Maam Aram Fall boobu Sëriñ Basiiru Fall alxuraan ma dem na ko ci 18 di wax ne Sëriñ Mourtalla soo ma dalalee ci ëtt bu mel ni ëtt jëf jëf lu waaye jëf yàqu dañoo bëgg a ji waaye nag bul fàtt ne sa maam bis bii dana woon luy nar dal na ma ci dal muy talaata sa maam Cheikh Ibrahima Fall ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajur Sëriñ Basiiru Fall moom la doomi Cheikh Ibrahima Fall la muy ak leeram nga naan ko Bas Awa Jaxate yaay moo tuddoon soxna Awa Jaxate Sëriñ Basiiru moom moo magoon Sëriñ Basiiru Mbàkke moom si ndax lu jiitu loolu sëriñ bi dafa ñëw Cheikh la sëñ day ci géej gi maa ngi xam nga ne ci ànd ak Fatima soxna Fatima maam bi sëñ bi neen su ganee jamono su dee góor nañ ko tuddee Mouhamadou Bachir bu dee jigéen nañ ko tuddee kenn ci kere yi nga xam ne ci wóor waaye suñu baa Cheikh la dañ dee sama sang ba lam wax la yàlla def dam njëkk wax loolu yàlla mooy kon góor la yam ca la dellu kër ga fekk soxna Awa Jaxate nii am gone yo Cheikh la dem kër fekk soxna Awa Jaxate nii am gone tuddee suñu Bachir te bëri bi jamono kon suñu Bachir nee moom suñu Bachir moom nag moo jur soxna Aram Fall moom sëñ Mor Tall Fall moo ko jox sëñ Mor Dia moom mu am fi sëñ Abdou Boussa Dia am fi sëñ Mamor Dia mu jur sëñ Mourtalla Dia kon loolu lu mat a leeral la ñu ko sëñ Mourtalla def maam Cheikh Ibrahima Fall ndax maamam di jigéen sëñ Basiru ma demoon guerre maa ko jur te sëñ Basiru Cheikh Ibrahima amaan tuddul Aram Fall ak Awa Jaxate sëñ Basiru yaayam la ko tuddee waaye turu arab la turu nëbbu la moo tax xaj ko doon daanaka moo ko doon woowee kon sëñ Mourtalla soo woowee ci lu mel nii ak sant la am nañ ci mbégte bu baax a baax te di ñaan sa borom defal la jàmm defal la xéwal defal ko mbooleem fii déggu seen kàddu te nekk daara di wax ne ndongo lu xeebu lu ñàkk ku ñàkk xam li ñuy wax waaye am yéen a bëgg nag ci jëmm ji tedd bi sell muy su maam Cheikh Ibrahima Fall ndax bal mu dina wala mu daaj ba tax lépp luñ ci yëkkati kàddu su jubee nañ xam ne kàddu Cheikh Ibrahima Fall moo ko jubal su dëngee nañ xam ne sunu matadi la waaye lañ ci woon lépp jub te ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëñ Blaat ñoo ngi lay jaajëfal ci nuyoo bu am solo bi xanaa ñu ñëw rek sunu première ponk ak yow nga xamante ni daa am kàddu goo njëkke muy jëf jël kon it te xam nga ni Cheikh Ibra lu mu am ci jëf la ko amee lan moo waraloon Cheikh Ibra bàyyi fi leneen lu bokkut ak loolu féetewoo jëf maanaam xeeti xibaadaat yi ngay gis yëpp Cheikh Ibra da koo bàyyi woon daal di féetewoo jëf maanaam lu waral loolu daal nga indi ci ab leeral bu baax a baax a baax ndax jamono ji bokk na ci li nga xam te ne mooy jàlle am murit yombalal ngërëmul yàlla lool man jàpp naa ni jëf la loolu nga indi ci ab leeral bu baax a baax. jërëjëf Sëriñ Mourtalla Dia ñu ngi siyaar baax ci laaj bu am solo boobu nga ubbee
jafaay bi mooy jëf te yàlla tax xam nga nag jëf daa bari façon bu dee bi nee jëf rek xel yëpp mën naa daj rek ci kuy jëf waaye nag dafa am jëfi Cheikh Ibrahima daa am jëf bu mu wutee jëfi gaa yu baax du ko sa jaar mooy loo ma sa jëf rek da nga daan toog jëf waaye da nga jëf lépp day am loo ci warloog yàlla mooy da nga jëf ñii ngir sa njama barke loolu dara jëf gën a kawe ngir am Cheikh Fall nag dafa ñu di jëf yàlla tax daana wax ne liggéey bi may liggéeyee Serigne Bamba di ko jox su ma ko joxee mu sànni ko mu lakk ko sax kenn laa jëf te yàlla tax na muy jëf ji yàlla nag dañ ne julli ji yàlla julli di sa borom digg àjjana wala julli ji mu digg ak texee bi wala julli ak texe ak julli ji mu digg julli bi yii waxul julli rek julli gam nangu la wax kon nag liggéey jëf te yàlla tax moom la Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall nag ba muy jëf booba gisewul ak sëriñ bi di tay buñu fàtte ne ba muy nekk ci kër waajur maam Cheikh Ibrahima bu bàyyi mu jërëm ñu drox tay ko jëru Cheikh Ibrahima Fall buñu fàtte ne Cheikh Ibrahima bokk ci askan woo xam ne suñu jamonante suñu jamonante rek bàyyi ko li tax nga bàyyi leen xel mooy bu dee ci xeetu waajuram ay xaaf si alxuraan lan te njare bu dee xeetu bàyyam nag xabaram dimbal leen ba kenn musuñu leen yilif dañuy yilifaat Cheikh Ibrahima Fall juróom-ñaari maam kenn musu ko yilif fu mu mas a nekk ak ku mën a nekkal moo la yilif ay maam loolu nag ba mu ci nekkee dafa xëy gis lu ko gën a doon ca lool Serigne Saliou rakkam teg ci bëtam waaye bu fekkee laaj bi ci jëf la commencé Serigne Moussa Ka da ko wax ji am solo ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na ba waree di sóor moo njëkk yalwaan yi di war ñu di ko ree di tex tex kon yalwaan yi ñu lekk liggéey joxe Cheikh Ibrahima njëkk def jëf gënturee loolu ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na ba waree yi di sóor moo njëkk yalwaan yi di war ñu di ko ree di tex tex waaye yéen doo liggéey fanaane root gaa yee xaran banaan xuret daal nag banaa ginaar de ko moo fi xewul daawul baxi kon si morla Cheikh la dafa ñëw xool jamono xool li fi ne lépp xam ne li ci gën a tedd mooy jëf mu jëf daal ne adoom li leen jëf ba keroog yàlla di fay wax bàyyi daana su wax teewee jëf teew yéen dem leen jëf rek bël te jërëjëf Serigne Touba ak jàngi xasida kuréel lii li muy neex taxawluñ jumaay Touba ji jumaay Touba ji ñaq ko taxawal raay bii ñaq ko taxawal mooy jëf moo taxawal ngir len lu taxaw ak lu mu tedd su jëf te yàlla tax taxawee da nga ko jóge Cheikh la dafa ñëw keri indi jëf te yàlla tax dama wax ne mission bi mu dox Cheikh la dafa wax ne du sama yëfi bopp sama borom moo ko sant Seydina Jibril alayhi salaam jiis di ma wan ni nga koy defee ma di ko def te sëñ Mourtala suñ Cheikh la bi mu ñëwee ci Serigne Touba ñëw ko dama yow laa nu wër dañu ko tànk bu yàlla laa topp ba mu sot sa jëmm ji soo ko ne fi tànk bi jaar génn mu gën topp yàlla rek moo yëkkati la leer ci bopp nit ba mu fa nekk tam dafa jaayante Sëriñ Tuubaa waaye nag jaayante Sëriñ Tuubaa bi mu jaayante daa mel ni jaayante yi saxaaba yi jaayante rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaayante Sëriñ Cheikh Ibrahima Sëriñ Tuubaa la noppee am ak bëgg la noppee am kër la noppee a denc dara takk lax saayam ji fépp fu Cheikh waxuma la lu Sëriñ Tuubaa bëgg waaye lu Sëriñ Tuubaa xalaat loolu am mu def Cheikh Ibrahima eggoon naa jëfaloon na Sëriñ Tuubaa ba egg foo xam ni daana toll Sëriñ Tuubaa ci am xel kon daa xool li gën a rafet ci lislaam yàlla gën koo bëgg gënal yàlla muy jëf alxuraan li muy jàng li muy rëy jëf la jàng julli li muy tedd ay teggin lay jàng Cheikh Ibrahima ñëw bool bi jëf nag amee teggin moo ko xewal nuyoo di raam moo ñu teru yoo si naam daana fekkoon nañu jàngi fa am ba murit di fex daana fekkoon na daara yi diriir moo fi dindi àllarba ak dër lu bam mi wax mu daldi buur lu mas am daldi jox daana ko nag moo ko xewal soli sagar ay sagar nag bokk te yére xotee ko maa ngi lañ tuddee ay sagar mooy ñetti mbubb yi bokk rek ay sagar la woon ñetti mbubb yi bokk Cheikh la daan tegal mën a sañ sa lool njol te kaw am taxawaay waaw moo fi xew ne soli sagar moo fi xew saxoor si kar daal nag moo fi xew sëqal karaw te daawul bay rox la ba tey ay raste bokk ci sëqal karaw Cheikh bi ay njeej la yoroon njeej nag mooy karaw gu sëq rek waaye amuloon ay raste kon la leer ci bopp nit ñi
kon sëriñ bi foofu la ñu wàcc seen kàddu di déglu beneen question di wax daal jëf te yàlla tax daal mooy li gënal yàlla ci kaw suuf ci la Cheikh Ibrahima Fall nekkoon. waaye nag jëf te fàtte ko leen wax boo gisee sëriñ Cheikh Jëmb ñu ngi koy ñaanam yàgg fi téer ak rakki boppam ak ci doomam jëf ju tedd ñuy jëfal si sëñ Muntaxa mi xam ni mooy Cheikh Ahmad Bamba fii ci kaw suuf saa su ne rek heure bu ñu demee rek da ngay jàpp ne mosuñoo def dara Cheikh nag yooyu jëf la wane mooy boo joxee sëñ bi 1 million soo ko taalee sa kanam sa yónneew ci di xam ne sëriñ Cheikh digal mel mag nett la ne mas naa siyaare sëñ Mbàkke Soxla ñaar fukki million sëñ Mbàkke Soxla may ko góor gu toon ci wetam wax na ne am nañu àndoon moom sax bi ñu génnee moom dañoo jëf ji diis na ci ñoom lool waaye sëñ Cheikh ndigal moom da ci am mbégte goo xam ne kenn mësu ko gis ngir du ko def te yàlla tax kon jëf ja yàlla nangu muy jëfi Cheikh Ibra Fall mooy jëf joo jëf te yàlla taxul Cheikh yoram ñëw ci moom ak lu mën a doon café gi sax boo ko tàngal di ko jox Baay Faal ñu koy naan te yàlla taxul nga def ko ngir jëmmi kenn Cheikh Ibra génn na ci Cheikh Ibra moom daa wax ne lu waay jàpp te jàppoo yàlla jàppoo dara lu waay ñàkk te ñàkkoo yàlla ñàkkoo dara kon jëf ju yàlla nangu te jëf di ko fàtte mooy jëfi Cheikh Ibra Fall jëf jooy xalaat kenn te boo ko defee heure boo xëy tudd ko du jëfi Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ Murtala ñu lay siyaar baax asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Laat jaajëf ci leeral yu am solo yi am na solo bu baax a baax ci leeral waaye ba tey sëñ Laat dama am lu ma lënt tuuti muy dama dégg ci biir wax ji géey mos nay xibaarum jébbaloom bay dem ci yàlla mi ko moom mu ne ko Bamba moole moom raasika jox ko say pexe ndax Cheikh Ibra kon avant muy gis Sëñ Tuubaa kon lii góor yàlla yam ndax da koo làmboo woon wala kan moo ko yóbboon suñu borom ba tax suñu borom ni ko Sëñ Tuubaa moo la moom diggante boobu daal dama ci am ab jaaxal daal. jërëjëf sëñ Murtala laaj nga laaj yu am solo mos nay xibaar ak jébbaloo mbay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox sa pexe ba àddina soso ba léegi ca la dalee Adama Abou Basar ba ci Iisaa mii mu jëwoote kenn ko fi mos a dox naan yàlla lay wër ba xam mos koo gis kenn mos a gis ku naan ngërëmu yàlla lay wër Cheikh lañ mos a déggee kàddu gu ne ngërëmu yàlla laa sol dañoo jàpp ne yàlla moom dis ku liggéeyal ba am ko liggéeyal yàlla ba am ko mosuñu ko fa ginnaaw bi xaree jàllee dañ nit ñi yow toogoon jàpp ne jàng julli képp mooy eggal ci yàlla kooku sëriñ Murtala Cheikh la doonu woon ordinaire buy dox xaalis di sama biir wax déggoo ko njare fa yaayam ci saanoo ku fa doon jigéen bala ngaa teg ci teg ngay sëy da ngay mokkal alxuraan soo mënee bind soo mënta bind waaye da nga mokkal doo ko dem ñu doog laa teg nga sëy seen njare xanaa xamoo ni sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ saa yu lépp seen njàng seen waajuru jigéen moo leen ko jàngal ci alxuraan ba suñ jonn yàlla tey faratay njare mokkal alxuraan da cee bokk beneen ba nag mu yor yi fi boppam boo gisee tur woowu ñu ko téyoo naan ko yëpp sa xànc moom te buñ ko masaa wax mu daal ne yëpp sa xànc mu takk sa mat daana ko wax Cheikh dafa doon jëmm ju doy waar ci melo ci njoolaay ci taxawaay ci góor yi waaye daa bëggoon jotaay gone fu ay gone ne gone rek laan toogal waaye boobu dafa gis ne lii gën ci jamono ci gone yi lay génne soo àndee gone yi nag taxawaay day wute gone yi doon ndax gone yi dañuy xaw a diggu kii moom mu tiim leen lu bari gaa yi daan ko ci men lu ko cay ree ca loola loolu ma daan def waaye teewul lépp lu ñu santaane ci dëkk bi muy ab liggéey waaye lenn lu jaaxal doomu aadama yi moo ko daan def magi dëkk ba ñoo dem ba tuddee ko yëpp sa xànc mu takk sa mat mooy yem ngeen ko loolu kat xànc mooy ci guy lañ koy def wala ngi gis da ngay dem xànc ko waaye lu mu sew rek saw say lu mu réeré mën na ko takk ñaan yëpp sa xànc mu takk sa mat mu bokk na ci ay turam ñu koy wooy waaye nag Ibrahima la ko waajuram tuddee woon waaw loolu daa war a lay ci bopp Cheikh Ibrahima Fall musta jaar ci ceddo bàyyi musta jaar ci ceddo yaay musta jaar ci ceddo dañoo seexaloon ak ceddo ñoom xam nga ne ku mën a toog di dégg ak ñaxu fal góos guy wane Sëñ Bamba te sa rakk gis loolu yow doo gone Cheikh la du gone nag boo ko déggee du ci at waaye du gone ci yàlla ci yoonu yàlla Cheikh la dafa téye yoonu yàlla ci loxo bi ba mu dëgg kicc daal di génn nag takk laxasaay mi di wëri Cheikh la li ko tax a ñëw jamono mooy wane kan mooy Sëñ Bamba rek ko indi woon waaye du ñëw fi ngir lenn laay war a ñëw wane kii mooy kan kon daa am lu mu téye woon doog a ñëw waaye nag Sëñ Bamba la kenn xamul lu mu doon waaye ñi ko topp duñ ay nit. waaw jërëjëf sëñ Murtala ndeysaan waaw loolu day mënut a ñàkk waaye nag bu ñu fàttali ne moom Cheikh la lu jiitu mu ñëw sëriñ bi daa am fu mu doon jaar waaye nag jaaru fa mos a jaar tamit dafa jaar jàll
waaye rek bi muy jóg moom suñu Bàmba ko yëkkati da ngay dégg yenn saa yi ñu naan daa jaar na ci diw ne kii du saawaa jëwee rek jaar na ci kee naan jaar na ci kaw garab ga daanoo yooyu yëpp ay caaxaan képp la gën a wér daal mooy suñu Saliou Fall moom mook Cheikh Fall garab gañ togoon fañ gisee suñu Bàmba jëx ren ci loolu ay nelaw yuy gént kaddu ga leen waxtu kan mooy suñu Bàmba ak fa mu nekk ak la muy dox ak la ko war la ko tax a jóg moom du gént du jeneer du dara ak ñax ci bopp la sama borom wax yi mu wax yàlla ku mu wax loo nga wax waaw Cheikh Ro ba mu fa jógee ku ma sa fu ma sa jaar dafaa jaar ngir nag daa bëggoon lu baax Cheikh Ro Fall daawul doyul lu baax bu la ma saanaa gis nga ne ci suñ Bàmba laa jógee day fexe ba saafonte yow jël dënnam teg ko see dënn kon koo xeebul woon dara waaye nag ba mu jógee moom suñ Bàmba rek ku taxaw a jóg day nag diggante ba ak ñëw ga moo xaw a amub diir ngir tamit day am yoo xam des ko mënta tudd ci wàllu lu mel ni internet xeet yooyu. sëñ Laat jaajëf ci leeral yu am solo yi am na solo bu baax a baax a baax waaye ba tey it Baye Laat maanaam comme nga xamante ni bi nga ginnaaw bi mu loolu amee ba mu ñëw Sëriñ Tuubaa nga xamante ni yàlla lay topp sëriñ bi ndax bi mu ñëwee dafa ñëw si sëriñ bi noonu rek wala am na fu mu jaar ba ak si sëriñ bi te it bi mu ñëwee ba si sëriñ bi ndax moom Cheikh Ibra am na kàddu yu jaayante ak sëriñ bi yoo xamante ni ba tey ba ci waa këram ñoo ngi koy sàmm wala ñuy askanoo ak Cheikh Ibra topp Cheikh Ibra Fall ndax am na kàddu yu mu jaayante woon weccante woon ak sëriñ bi si jaayanteem wala déet wala daa ñëwoon jokk rek si sëriñ bi noonu. mu loo xam ne kàddu ku ko dégg mu ëpp sa nopp da nga ko weddi te Cheikh Ibra moom sikk sàkku ñu képp ko weddi da nga dem sa waram loolu moom amul ci yenn sikk sàkk kon nag la ngay dimbali nit ñi mooy am na loo xam ne moom la nga xalaat ne boo ko waxee ñu sikk sàkk ko bu ko wax ñoom Cheikh Adama tamit ñoom la dajal Cheikh Adama ba mu dikkee tamit yóbbu ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Adama da ko bàyyi ci ginnaaw kër ga mu toog ca mbooloo mu toog mu daal di ñëw nuyu sëriñ waaye dafa nuyu sëriñ bi ne ko ana koo àndal la ko wax ana koo àndal la ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Adama néew ko am na koo àndal daa nuyu Sëriñ Tuubaa ne ko ana koo àndal mu ne ko am na jëmm ju ñu àndal mu ne ko nekkoon egsi ba mu dikkee nag wax nan ba toog jóg taxaw waxaat bi ju toogaat waxaat jóg taxaw waxaat am dugg ci biir waxaat génn toog ci biti waaw jaayante gu métti nekk na fa loolu lu ëpp ndax ñi naan ñaar fan ci weeru koor waaye ñëw fa ñaar fan ci weeru koor ndax ñaar fan ci weeru koor la mbir ya leer mooy ci ca lañ déggoo nag ñoom ñaar waaw ca lañ déggoo ca la leen tax la seen mbir bi ca lañ cee juboo waaye rek jiitu dafa lu yàgg amaana wax ñett fan ci weeru koor wax juróom-ñaar fan ci weeru koor waaye daal li gën a wér daal mooy ba mu dikkee moom déyante we nag ay diisoo ba moo yóbbu loolu ba ñaar fan ci weeru koor waaye tamit Cheikh daal ba mu dikkee lenn doon ko tax a jóg yàlla lay topp daal la ko wax ba mu dugg ci sa kër gi waaye loolu bu fekkoon da ko wax rek yem ca ñu ne kii kat bi mu ñëw lii la waxoon waaye ak mu jëm demewul noonu ndax bari na léegi ci réew mi bari na ci ñu wax sa woote ku ne am nga nit ku la gane si am lu mu jaayante yow nekk loolu du wérut ca moom waaye nag Cheikh Ibra Fall moom ba mu ne ko yàlla lay wër ba ko Sëriñ Tuubaa ne damaa bëgg nga xam ne adduna bi bu ci bëgg am baar mun ko soxla bu ko fi la ko wax soxla bu ko fi ñu doog a xam ne kii di wax dëgg la ci moom ba mu noppee nekkee ak moom te la noppee noppalu la noppee tëdd ci lal la noppee wax déet ba ni mu amee li mu am dangay dégg ñuy wax ne sëriñ bi ñu ngi wàcc ñu ngi ku tedd kee ngi ko joxee ngërëm genn ak jamono sëñ Mouhamadou Lamine Bara waaye Sëriñ Tuubaa bi mu fàtt ne lu jiitu mi dem ci géej gi gërëma Cheikh Ibrahima Fall ba yebal ko Ndar damay wax ne Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Tuubaa bu doon ab usine produire bi mu njëkk liggéey bi ko publicité ngir àddina xam ko mooy Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi koy tubaab bi woolu mi ngi fekk Cheikh Ibrahima Fall Ndar loolu moo gën ak jamono Sëriñ Fallu soriwuñ geneen wàcc ga mooy gi Sëriñ Amsatu Jaxate di nekk li naan maa Cheikh la ñoo bokk guddi gën ñu gërëmee geneen ga ca topp mooy bi Sëriñ Baara gane jamono xam naa bu ko taal bi mayee da leeral lu waral ñetti wàcc yooyu ak nan la wàccee waaye da si martulaa da nga xam ne si sa maam Cheikh Ibrahima Fall lam nekkoon mooy lu yàlla gërëm lépp lu yàlla ma sa tere Cheikh Ibrahima mu seeti tànkam moo tax kenn yóbbu ko ñuy tub baax di jégalu. waaw suñu laat bala nga ñëw ci leeral wàcc yi xam naa ne di nga ci ñëw nag ndax temps bi moom dina la ko may bu soobee yàlla mooy damaa dégg ba tey waaja ba tey muy bind daan ni wax na ni tuuti mu dem fekk sëriñ ba lem biram ba kenn du mus ci baatinam lu dul sa bis ba ni texe
te boobu am na ay ponkal yu toppoon Sëriñ Tuubaa doon ay nitu yàlla xam sëriñ bi daye bi mu am waaye lu waral maanaam wax jooju ñu yëmale ko Cheikh Ibra Fall ndax li nekkoon ci Sëriñ Tuubaa des ko mënul woon a feeñal wala daal wala lu xewoon lan la lu xewoon wala ak nangu dafa amul woon wala lu xewoon. ok jërëjëf sëñ Mourtala waaw wax na ne tuuti kon mu dem fekki sëriñ ba leen mbiram ba kenn du max sa baatinam lu dul sa bis ba ñuy texe waaye daa am lu mu ci teg nag dana jaaraama Cheikh Ibrahima Fall lamp bi Cheikh yi bambataal leeral nga réew mi yaay kamal yàlla na ko dolli berex fekk na fa ñu nangu lool fekk na fa ñu gëm Sëriñ Tuubaa waaye mana kaay leen topp ma daa neexut a wax bàyyi leen seen bopp te jàpp ma neexut a wax bàyyi leen seenum xëy te di ma xëy neexut a wax su ma toog ci kaw di leen toog ci suuf neexut a wax ku ma yónni na nga dem boo waxee bu kenn wedd neexut a wax képp ko wax sa bopp woote ko sa bopp ñoo ci caaxaan la ne kon Seydina Abou Bakr it nam taxawoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne noonu la Cheikh Ibrahima Fall taxawu Sëriñ Tuubaa mooy daa dikk bàyyi ay bokkam jàpp ko bëggul dara ku bëggu Sëriñ Tuubaa lu ko sëñ wax loolu la su sëñ bi tooy ci kaw mu teg ci suuf lu mu wax kenn du ko weddi loolu nag dañ ko mag ñi dañ ko xamul woon ngir dañoo mës a xam ne asgor na yow dina toog ci kaw nga toog ci suuf bu tëflee sax nga far ko lekk jàpp na ne loolu moom mënta ne boo tam buñu fàtt ne ñi toppoon sëriñ bi topp ñu ko woon ngir wut ngërëm yàlla dañ ko toppoon ngir xam-xam waaye ngoon ko ajjuma la ko tedd ki Seydina Jibril alayhi salaam ñëw ganasi ko indi ko ab leetar boo ko dikk ay kaddu xam ko ne ko yàlla nee na nga dimbali jaam ñi moo ko sànq ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mënu leen dimbali mukk te liggéeyloo woo leen mooy kon daara ji du am njàng ci la xam ne ku fi jàng koo xam ne jàng rek ka la fi indi woon mën ngaa dem wuti ku la jàngal koo xam ne li ma bëgg moom nga bëgg toog fi maayu ñu wuti yàlla waaye nag loolu ba ki sëñ bi wax tamit fekk na Cheikh Ibra Fall moom ma nga ca moom Cheikh Ibra moom ba mu ñëwee ndax defu ñu ko woon ab dof waaw def ñu ko nit ab dof lañ ko defoon ndax lam nangu xamuñu woon nit dana nangu lii nit dana nangu di daw ci àll bi di taxani di rootal nit di fóot ay yéreem bu tooy ci kaw rek suuf bu waxee yooyu dafa doon ay mbir yoo xam ne xamuñu woon ne doomu aadama nit ku set wecc gor gu set dara defal ni doomu aadama xamuñu ko woon kon ñam fa fekk ñu baax lan ñu tedd leen ñu xam yàlla lan waaye nag Cheikh Ibra moom Sëriñ Tuubaa Cheikh moom yàlla sama borom ci boppam moo ko sant mission bu war dox ci Sëriñ Tuubaa ngir mu war koo dox ndax tamit neexut bu neexut waaye nag jàpp naa ne képp koo xam ne am nga ngont ci Sëriñ Tuubaa mu Sëriñ Tuubaa gërëm war koo sante sa maam Cheikh Ibrahima Fall ndax bu dul woon moom dara du jag waaw waaw sëñ Laat jaajëf ci leeral yu am solo yi ba tey Baye Abdou Lahat dafa am benn mbokk moo xamante ni moo ngi laaj ndax dafa am ñaar yoo xamante ni sëriñ bi da ko boole woon te am ñu seeni xam-xam gàtt ñu bëgg koo def ñaari sëriñ bi boole woon daf ko benn am ñu seeni xam-xam gàttoon ñu bëgg ko def ñaar loolu mooy Cheikh Ibra Fall nekkam ci Sëriñ Tuubaa am ñuy sikki sàkk sëriñ bi ni mu fonkoon jaamu yàlla te Cheikh Ibra daaw ko def te moo ngi dégg sa biir wax na ni am na ci loo xamante ni ci mbirum Cheikh Ibrahima Fall ku ko sikki sàkk kenn mënu laa tee dem saara léegi mbokk mi li ko jaaxal mooy ñenn ñi nga xamante ni seeni xam-xam danoo gàtt lool ñuy sikki sàkk loolu te boobu bi ko sëriñ bi di nangul Cheikh Ibra boobu Cheikh Ibra mooy foon loolu it nga soññaat ci ñi nga xamante ni danoo mel ni Baye Mourtala maanaam ab leeral nga indi ñu soññ ñu si baax a baax. te ñooñu Cheikh Laat maanaam boo dee xool mooy ñi nga xamante ni ñu si ëpp maanaam bokkuñu si yoon yi amaana sax am na ñoom tamit ci yoon lañu bokk waaye li leen jaaxal mooy sëriñ bi dafa fonkoon jaam yàlla lool buy jullee gu war a gis aajo yeneen te Cheikh Ibra ak waa këram daanaka maanaam doo wax loolu ba dugal leen ci loolu maanaam dafa jaaxal ñenn ñi waaw maanaam loolu it bëgg naa nga indi ci ak leeral bu baax a baax a baax a baax. sëriñ Mourtala ñu lay siyaar baax ci laaj boobu nga laaj bu doy waar na nga laaj waaw defe naa buñ ne sëriñ bi ni mu fekkul jaamu yàlla te Cheikh Ibra daw ko def day ndiru daa mel ni kàddu gi des naa jot tuuti Cheikh Ibra dàqoon na jaamu yàlla ci jaamu yàlla la wax jaamu yàlla dafa bari aw yoon nit egg na ci yàlla te julliwut ok léegi julli ci boppam mooy ponki lislaam Cheikh Ibra Fall ñëkkut di jaamu yàlla koo xam ne daaw tëdd ci ab lal koo xam ne wax na ne demoon na ci ba ci tudd yàlla
yi xew-xew yi war a xew tur yàlla koy xamal Cheikh Ibra eggoon na foofu gan jaam yàlla moo gën a sell gën a tëdd laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah xam ni képp ko wax ab jullit nga képp ko nungu tax doo jullit kon bu dee jaamu yàlla maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baari Mouridina la cee toog ndax nee naa ci biir wax dafa mokk alquran wattu ko am ci lu mu newoon nag xëy ba ko am ci lu mu jàpp waaye lii ma jàpp nii teewul mu doon dox li may doxal Cheikh Ibrahima Fall kenn mës ta dégg ne romb na ko waxtu julli muy liggéey wala muy santaane ab liggéey daara ji lu mu riir waxtu julli jotee daara ji daan selu kenn dootu yëngu kenn mës ta dégg mu dajale mbooloo ñu tudd yàlla ba waxtu julli jot ñu ko ne tudd yàlla Cheikh dafa rek la woon ay mbiram organiser daara ji ak doxalin wi ba waxtu yi du jote dara ab liggéeyam balaa waxtu waa jot ñoxe dal nit seen kurus di tudd yàlla bu dee nag ñàkk julli ak ñàkk woor day wax ne ëllëg yowmal xiyaam Cheikh Ibra amewut ak Sëriñ Tuubaa dara ci wàllu jullee ko woor déedéet yàlla moo ko sant Sëriñ Tuubaa sant ko Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra deful Sëriñ Tuubaa di def kon ëllëg diggante Sëriñ Tuubaa la ak diggante Cheikh Ibra la ak yàlla sax borom waaye Cheikh Ndaw nag wax na ne moo ko laajoon Cheikh Ibrahima Fall ca Njaaréem waaw ca Thiès ne ko daa am teele bi yoo xam dañu jullee koor ba ci man mi sax am naa ci Cheikh Ibra na ko bu ma kenn faral maa ngi jégal ci kàddu gi waaye nag noonu la waxee boo kenn waxal lu dëgg néew ma kenn bul julli bul woor waxuma ko kenn waaye sama borom moo ne ma fañu fay julli amee lu ma la bor jullee ko loolu nag bari ñu koy contesté waaye nag nit ki ne lu mu dégg te fees noppam nag bu ko neex mën na ko weddi waaye teewul lay doon dëgg rek kon Cheikh Ibra ñàkk julleem lam newoon a gën a metti julli fop ku daan taxaw di naafila ab kaamil kooku julli juróom ko gën a sedd fop te ñi dàq julli nekkoon ak sëriñ bi taxaw moom ba fi Cheikh Ibra Fall ñëwee dañoo soppi lañ newoon di roy Cheikh Ibrahima Fall kon Cheikh Ibra mooy lislaam day wax ne la dalee Adama Abou Basar ba ca Xiisa bi mu jeewoote ku fi mas a woote jëm ci yàlla am Cheikh Ibrahima Fall amul. jërëjëf si matulaa ci vocal boobu waaw kay xam ñu tontu ko rek doo yeewee ko ñooñu nag sëñ bi daanaka seen pexe seen mbir jëroo ndax koo xam ne daa ci werd lay dox nit koo xam ne daa ñëw bokk ci lislaam ngir weddi kooku moom lu baax dafay weddi waaw kooku moom lu baax dafay weddi Cheikh Ibrahima Fall nag lii mu nekk ak la ko ca tax a nekk nit koy noyyi ci àddina mënu ko caa jëlee heure boo xëyee nag bamb day dox Cheikh Ibrahima na ca kanam kër kenn du ko dindi si boo dem ci mbindum si elaaji bind na ko nee na Sëriñ Tuubaa daa mas ne Ibrahima Fall day su ma xëyoon man mi di sëriñ su ma xëyoon bàyyi yàlla bàyyi yonante bi bàyyi alquran du tax mu bama daan na waaye la ko ci yàlla fayee day su xëyoon bama bali ànd ak man du tax ñu ko gëm ba ko mukk kon bàyyi Fall dañ fi nekk gëm Cheikh Ibra duñ fi jóg wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh dinaa ko baamu la dale ci Adama Abou Basar ba ca Xiisa mi mu jëwate ku fi mas a woote jëm ci yàlla am Cheikh Ibrahima Fall amul waaye li waral leen ci bopp nit ñi mooy Cheikh Ibrahima Fall melow fam nekkoon lam nekkoon kenn jotuwu ko da wax ne grade bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a yonent yi du ay xadiis du ay saxaaba am gim am xaadim rasulullahi te yeneen yonent yi amuñu ko woon waaye grade bi Sëriñ Tuubaa gën a sëriñ du xës du màggal gi am gim am Cheikh Ibrahima Fall te ñuy amuñu ko woon kon ñu wàcc suñu kaddu waaw xam nga dañu ne xaw ne ci ay yitte xaw tënk lool waaye insha allah rabbi bu kadduwaatee dañ ci gën a indi ay leeral waaye nañ xam ne lu ci dëng nañu ko jéggal xam ne day am foo xam ne boo tooxee ba egg fa day am loo yëg loolu nga yëg ne moo waral tamit sa kàddu kawe waaye du addu daanu du ay aal du dara wax dëgg yàlla ñooy sama xel di waxtaan ci suñu mbokk taay bi nit ñi dina xam ne kàttan sëriñ bi rek baax Cheikh Ibrahima Fall wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. sëñ Abdoulaye ñu ngi lay jaajëfal baax a baax ci tontu yi am solo yi xanaa kon de ni ma la ko waxee woon rek ñu daal lay yolomal ba ca kanam ba nga xamante ni ci kanam côté ngoon gi di nga jàppandal bu ko defee ñu continuer laaj yi ndax ku ne xam na ni jamono ji xat na xat goo xamante ni daanaka kéemaan la te am na si ñoom te bëgg nañoo teewlu waaye ñu ngi ci liggéey bi te yow it yaa ngi ci xidma bi kon ci kanam tuuti incha allah ñolomal la ba ca ngoon a ngoon incha allah ñu continuer question ak laaj bi.